vraiment di ndokkeel askanu Sénégal xam nga fan yi wala yaakaar naa ba ci suba avant conférence de presse bu Yewwi Askan Wi ñu bari ñoo ngi woon ci njàqare ak tiitaange ci réew mi mën na dégénérer situation bi mën na dégénérer mën na jëm ci lu nekk te fi muy tàmbalee mën nga ko xam mais doo xam fan lay yem ndax ci xibaar yi nu jote woon am ñun ak ñiñ ci jot a waxal ci ñaari camp yëpp xamoon nañu état bi moom du dellu ginnaaw moo tax demandé wu leen sax ci ñi koy autorisé alors li ñu leen demandé woon ñoom rek mooy nañu élargir ñi nga xam dañ leen jàppoon ci manifestation au moins joxe benn signaux ci lu jëm ci apaisement kon ñi ñu dese woon surtout mooy opposition bi bien vrai que ni ñoom damay wax ni vraiment ñoo ngi leen doon ñaan loo xam ni seen àq ak seen yelleef la ndax le droit de manifester moom wax na ndax dëgg yàlla constitution bi moo ko consacré nit ñi am nañ sañ-sañ ci république lañ nekk supposé ni état de droit la aussi donc suñ nekkee ci république nga xam ne nekkuñu ci monarchie ñu tënk ko ci ay charte ay loi loolu kenn ku ci nekk moo la jox sa sañ-sañ fan nga tàmbalee ak fan nga yem moo xam nag ngay institution moo xam ngay citoyen alors constitution bi nga xam ne nag mooy ndey charte réew mi moom moo consacré ci article 10 wane ni nit ki sañ naa wax xalaatam wala mu bind ko wala mu fésal ko ci nataal wala sax mu manifester ci manifestation boo xam ni manifestation bu pacifique lay doon wax li ko naqari lu mel noonu nag su fekkente ne dafa am ñu nekk ci loo xam ne ñëpp dañ ko bokk muy mbokkeef ñëpp bokk ku ci nekk am ci sañ-sañ nit ki am àqam ak yelleef nga ne ko lii doo ko exercer loolu ça pose problème waaye terewul bi ñu leen ñaanee par rapport ak contexte bi ni mu xawee doy waar ak yëf yi fi mu mën a jëm ak li mu mën a jur lépp ñoom vraiment wax dëgg yàlla amoon nañ ubbeeku déglu nañ ñu waaye dafa mel ni bàyyi nañ xel aussi liñ sàkk woon ci ñoom mooy reporter yëf yi ndax waxuma la sax les enjeux politiques la waaye suñu mbokk yi nga xam ni foo génn ci Ndakaaru xar yaa ngi bëree bëri te yaakaar na ni ñoom wax nañ ko tey ji imagineel tey bu fekkoonte ni ay lacrymogène takk na fii tel xar yi dagg mbooloo mi jaxasoo bari na ci ay nit ñoo xam ni xaalisu jàmbur la ñu jël fi mu ne def ko ci opération tabaski te ñoom seen ñoo nekkul ci kii bi te pourtant peut-être dégâts yi ñoom waroon nañ ci subir loo xam ne lu metti lay doon te duñu am fenn fu ñu ko daw waxe ji te mën na dugal sax ba altérer seen honorabilité am na démb ku ma wax ni ma leb na ba 30 millions def ko ci opération tabaski kooku su yëf yi jaxasoo woon fu mu jëm te ku ne xam ne nit ñi gàm moom ñuy raas dem bokkuñu loolu benn élément la ci beneen élément bi ci des si tamit bu fekkente ni fiye woon nañ ci déclaration yi yenn ci leader yi Yewwi Askan Wi waxoon ni qu'il pleuve ou qu'il vente ñoom danañ génn dañuy dem saye boo ñu jàpp leen wala ñu faagagal leen mais loola lim na doon indi ci réew mi ci effusion de sang kenn xam nu mu toll te soxna Awa loolu fi muy tàmbalee rek nga mën a xam mais bul xam fan la yem parce que damay rappeler ni bu ñu fàtte mukk ni Sénégal mi ngi ci benn contexte pré-exploitation de pétrole bari ay nit ñu bari ñoo xam ne taxaw nañu ak peut-être ñu bari ñoo xam ne rek xëy na tudduma kenn waaye seen i intérêt mi ngi ci Sénégal fi mu ne jaxasoo ba ñu mën a teg seen loxo ci suñu ressources yi. kon da ngay ànd ak préfet li muy wax ne manifestation bi si amoon am na ay sambabo yu ci mënoon torox ndoolu pour jël xaaru jàmbur. bon préfet moom xëy na ànduma ak moom ci fànn boobu sax dama doon ragal man ndax manifestation bu amee en tout cas man à ma connaissance de wax dëgg yàlla xawma Sénégal une manifestation en tout cas à partir de 2001 bi ñu changé constitution bi manifestation bu ñu encadré laa wax waxuma bu ñu autorisé de manifestation bu ñu encadré mu am ay débordement en tout cas man xaw ma mais da nga wax sànq lu am solo muy ñaan ci ñaan gi nga xam ne moom ngeen doon ñaan ndax ñi nga xam ne ñoo toogee nguur li ngeen wax ñoom rek mooy ñu libéré ñi ñu jot a jàpp mais li ci des yëpp daanaka da ngeen doon wax ak waa opposition bi ndax jàppoon ngeen ne ñee duñ reculer est-ce que tey aussi jotul quand même parce que dafa am ñoo xam ne ñoo toogee mbir yi muy pouvoir ak opposition pouvoir bi aussi ngeen jéem a wax ak ñoom même bu fekkente ne sax xëy na di ngeen dugg fu ne mais jéem a fexe ba entrer en contact ak ñoom ngir négociation yu ni mel muy amit ñaari pàcc yëpp. mais absolument troisième élément bi ñu demandé woon sax loolu la deux yi c'était élargissement otage yi ñu jàpp bon en fait les prisonniers là ñi ñu arrêté woon ci kii
deuxième élément bi moo doon en fait ñu surseoir la manifestation mais troisième élément bi mooy le président de la république nga woote jàll ay pourparlers ñu waxtaan parce que gis nga lii guerre mondiale bi mujj sax muy 39-45 sax ci autour d'une table la mujj alors bala ñu àgg nag ci loo xam ni kenn du ko mën a maîtriser te kenn mënu la prédire lan lay doon nañu toog ñu waxtaanee li ñu bokk parce que gis nañ ni quand même y a des problèmes man xawma ci matière électorale vraiment dara franchement donc mënuma dugg ci loo xam ne xaw ma mais très sincèrement li ma ci jot a lire ci texte yi jàpp naa ni par exemple Benno Bokk Yaakaar war ñu bokk ci élection yi parce que bi ñuy déposé ñoom seen liste respecté wuñu minima ak maxima bi nga xam ne moom la ñu fixé ci parrainage bi ñu ko déposé respecté wuñu parce que même bu fekkente ni benn parrain moom moo ëpp ci seen parrainage mais benn bu ëpp moom 1 million bu ëpp c'est la même chose ëpp surplus rek la d'accord n'est-ce pas alors kon suñu leen bàyyee ñoom ñu war a mën a bokk donte partiellement la seen i titulaire ñoom ñooy bokk war nañ mën a bàyyiwaat ñi ñu téye woon ñëpp kale woon ñëpp ci parrainage bi ñu bokk ci mais loolu war na mën a tax sax ñu waxtaane waat le processus là ba mu gën a doon un processus inclusif gën a transparent vraiment ñu xam ne lii jëlul xiiroo ngaayoo ba ay bakkante ci dem